الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين gannaaw sant borom bi azza wa jal julli ci yonantam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu fas yéene gannaaw ci mbaaxu yàlla ak ndimbalam yeggali juróomeelu ponk ci ponki ngëm gannaaw bi nga xamante ne jiitu woon na ñu xamle astuut lenn ci gëm yàlla ak gëm malaaka yi ak téere yi ak yonent yi ñu tënkoon démb ni lii di ponk bii di juróom mooy gëm yowmal qiyaam gëm bés penc ñi gëm bés penc dafay dellu rek ci ñetti mbir gëm bés penc mooy gëm ñetti mbir bi ci jiitu al imaanu bil baas gëm ni dekki am na gëm ni dekki dana am ñaareel bi al imaanu bil xisaabi wal jaza gëm tamit ni gannaaw dekki dana am regle atte ak fay waaye bi ci mujj mooy gëm al imaanu bil jannati wan naar gëm aljanna ak gëm safara képp ku gëm ñetti mbir yi kooku gëm na bés penc mu def nag bu nekk ci ñett yi faram-fàccee yi nga xamante ne dana mu ngi ci biiram yooyu nag nekkul ni moom dafay war ci ku nekk mu daldi xam bépp faram-fàccee bi ci aju waaye la am solo mooy jullit bi na gëm ni dekki am na regle am na aljanna am na safara kon ci loolu lu ñu taxawoon ak yéen démb ñu waxoon tey ni dinañ yëggali lu jëm ci al iman bil yawmil axir lu jëm ci gëm bés penc ngir bés penc gëm yowmal qiyam daf koy dugg lépp li nga xamante ne dafay ñëw gannaaw dee bi maanaam lépp luy ñëw gannaaw dee loolu dafay dugg ci gëm bés penc wa yaltaxiqu bil imaani bil yawmil axir al imaanu bi kulli ma yakunu ba'da al mawt lépp li nga xamante ne ñëw na gannaaw dee xew na dafay xew gannaaw dee loolu dafay dugg ci gëm bés penc kon li jiitu luy xew gannaaw dee mooy li ñuy tuddee fitnatul qabr ak li ñuy tuddee azabul qabri wa naimuhu lan mooy fitnatul qabr ak lan mooy azabul qabr wa naimuhu fitnatul qabr fitnay bàmmeel dafay dugg ci gëm bés penc fitnay bàmmeel mooy laaj bi ñuy laaj képp ku faat képp ku ñu suul ci biir bàmmeelam ñetti laaj yi man rabbuk man nabiyuk wa ma diinuk lii lañuy tuddee fitnay bàmmeel lan moo ñu ko xamal lu ñu ko xamal mooy as-sadiqul masduq mooy ku dëggu ku ñuy dëggal tamit di yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ngir ñu ngi dund jamono ju doy waar ñu ngi dund jamono ju yéeme ngir kàddu yu bare yi nga xamante ne mu ngi dal ci nopp jullit ñi kàddu yu bare yi nga xamante ne mu ngi dal ci nopp way gëm ñi waaye mu nekk kàddu yu safaanoo la lool waroo lool ak njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam loolu yóbbee lu ëpp ci doomu aadama yi tey jii tey fa ñu waroon tiit ñu ñeme la leen waroon puus la leen waroon yëngal ci ñoom jëf li leen yàlla sant la waroon yëngal ci ñoom bàyyi li leen yàlla tere loolu lu ëpp ci doomu aadama yi tey jii tey am na ñeneen doomu aadama ñu ko rocc ci ñoom ba mu set wecc ngir bu ñu waxee nit ñi ni
laaj yi ñuy laaj ci bàmmeel amatul teggil nañ la ko. loolu mooy jox nit ki kaaraange sécurité. bu ñu waxee nit ñi ni buñ la suulee sa bàmmeel ka la fay tertu mooy sa kilifa. ka la fay tertu mooy sa kilifa. loolu mooy jox nit ñi kaaraange. bu ñu waxee nit ñi ni am na ay béréb yi nga xamante ne buñ la fa yóbbee suul la fa kenn du la laaj. loolu mooy jox nit ñi kaaraange. waaye wax ju dëggu ji mooy li yonent bi wax sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo xamal ci xadis bu wér ni mu wax mu ne inna al abd ida wudia fi qabrihi wa suwiya alayhi turaab wa tawalla anhu asxaabuhu wa innahu la yasma'u qara'ani alihim. yonent bi mu ne doomu aadama bépp doomu aadama buñ ko dugalee ci biir bàmmeelam ñu maasale suuf ci kawam mbokkam yi ko indi woon won ko gannaaw ñibbi dellu seeni yitte ak seeni soxla wa innahu la yasma'u qara'ani ahlihim. waxtu boobu borom bi azza wa jal dana delloowaat bakkenam ci biir yaramam mu nekkaat di dundu dëgg dundu waaye dundu bi ñuy tuddee barsax dana ñëw ci kanam firnde yuy wonal dundu boobu. moom jamono boobu nit kookule la yasma'u qara'ani alihim dana dégg tànk mbokkam yi ko indi woon di deltu gannaaw di dem. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñu jamono boobu lan moo ko fay dikkal? ndax kilifa moo ko fay dikkal? ndax keneen wala leneen moo ko fay dikkal? la ko fay dikkal rek moo yonent bi wax ataahu malakaan, ñaari malaaka dinañ ko dikkal fa yuqidaanihi, ñu daldi koy toogloo mu toog comme ku toog ci chaise, mu toog ci tooguwaayam. wa yasalaanihi, ñoom ñaar ñu daldi koy laaj. mbokk yi lii mbir la bi nga xamante ne luy ñëwi la, du kenn ci ñun ku ciy mucc, waaye la war ci képp ci ñun mu daldi waajalal boppam taxawaay bii, toogaay bii, ak tamit mu waajalal boppam tontu yi nga xamante ne dana ko tontu ci ëllëg. ngir bu benn doomu aadama jàpp ni ñetti tontu yi ni mu yombee ci doomu aadama tontu ko jamono bi mu féetee suuf kaw, noonu la koy yombaatee ngir mu tontu ko jamono bi nga xamante ne suuf féetee na ko kaw. ngir lan? ngir man rabbuk dafa am lu muy firi, man nabiyuk dafa am lu muy waral ci yow, maa diinuk lan moo nekkoon sa diine. yii yëpp dafa am ay sens, comme ni ñu ko waxee woon bu njëkk. dafa am maanaa, dafa am ay sens, dafa am ay digle. bu ci nekk dafa am ay digle, am ay tere. lay jëriñ nag doomu aadama ngir mu mën a tontu laa yooyu la ci biir suuf mooy xam baat yi ak tamit jëfe la baat yi di waral ci moom. man rabbuk mooy kan nga doon jaamu. man rabbuk loolu lay firi, kan mooy sa borom bi nga doon jaamu, mooy man rabbuk. kon ci foofu lu ñu xamee ba léegi importance bi tax ñu firi loon la ci suñu leçon yi njëkk. baatu al ibada, jaamu mooy lan? kan mooy sa borom bi nga doon jaamu? dinañ delluwaat en arrière tuuti ngir waxoon nañ la ci leçon yi weesu ni lii di jaamu yàlla dafay amee ci cër yi, di amee ci làmmiñ yi, di amee ci xol yi. julli cër yi lay amee, tudd yàlla ci làmmiñ lay amee, waaye xol yi tamit lu mel ni bëgg yàlla ak yaakaar yàlla ak ragal yàlla ak toroxlul yàlla ak wéeru ci yàlla. yii tamit yépp dafay dugg ci man rabbuk. kan nga ko doon defal? kan nga doon bëgg bu sell? kan nga doon yaakaar?
kan nga joxoon sa bopp lii yëpp mu ngi dugg ci man rabbuk kon boog laaj baa ngi noonu kan nga joxoon sa bopp kan nga doon yaakaar aduna ak alaxira kan nga ragaloon kan nga bëggoon bëgg bu sell kan nga doon sujoodal ngir moom kan nga doon sàkku ci yow kan nga doon sàkku ci moom ngir mu musal la kan nga doon sàkku ci moom ngir mu aar la kan nga doon sàkku ci moom ngir mu làq la kan nga doon tuur deret ngir moom kan nga doon màggal sa biir xol màggal boo xamante ne doo ko màggal kenn ku dul moom yii yëpp mu ngi ci man rabbuk kon loolu lu yaatu la waaye tamit nekkut lu yomb bu nekkee settantal nga tuuti say jëf ak jëfu nit ñi tey jii tey man nabiyuk kan mooy sa yonent ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkut rek tey jii tey tant ñu tudd turam nit ñi fetesu baayam Abdallah la tudd yaayam Amina na loolu mooy lu ëpp ci nit ñi tey jii tey lu ñu xam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ndax nit ñi xam nañ seede ni yonent bi yàlla moo ko yónni lu muy waral ndax dëggaloon nga ko ci lu mu xibaare loolu mu ngi ci mën na bi ndax dëggaloon nga ko ci lu mu wax ndax toppoon nga ko ci li mu digale taatuhu fi ma amara ndax toppoon nga ko ci li mu digale ndax bàyyi woon nga li mu tere ndax da nga doon jaamu yàlla comme moom nu mu doon jaamoo yàlla mbir yii yëpp man nabiyuk ëmb na ko doomu aadama nag mënta topp ku mu xamul doomu aadama mënta topp ku mu xamul wa ma diinuk lan moo nekkoon sa diine lislaam mooy al istislaamu lillahi bi tawxid lislaam mooy wommatu ak jébbalul yàlla ci jaamu ko loolu mooy lislaam wommatul yàlla ak jébbalul yàlla loolu mooy lislaam wommatul yàlla ak jébbalul yàlla ci kennal ko moom yàlla lii mooy lislaam kon na nit ki mooy tondiku wommatul leneen wala jébbalu ci leneen ngir loolu bu amee mu ngi xajamal mu ngi gàllankoor mu ngi bëgg yàq lislaamam kon ñetti laaj yi moom la malaaka bi di laaj yonenti kon loolu la ñuy tuddee fitnatul qabr ñetti laaj yi moom la ñuy tuddee fitna yi bàmmeel dëgg fitna la ngir ku ci mucc lay ñëw ci gannaaw dana yomb waaye ku ci juum lay ñëw ci gannaaw ay jafe-jafe lay doon am na tamit lu ñuy tudd naimul qabr wa azabu ni gannaaw loolu bàmmeel am na fa ay xéewal waaye tamit am na fa ay nattu ay mugal dafa war ci jullit mu gëm ni bépp bàmmeel borom mi fa tëdd benn mu ngi fa di xéewalu wala ñaar mu ngi fa ñu koy mugal bépp bàmmeel ci kaw suuf danga war a gëm ni ki fa nekk benn mu ngi fa ci ay xéewal wala mu ngi fa ci ay mugal ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bi mu waxee ni doomu aadama dinañ ko laaj dana am doomu aadama boo xamante dinañ ko laaj ñetti laaj yi mu ne dana am ay nit yoo xamante ne danañ tontu bu jub dinañ ko laaj man rabbuk mu ne rabbi allah diini al islam nabiyi muhammadun sallallahu alayhi wa sallam dana tontu bu jub kooku mooy ki nga xamante ne dundoon na ñetti mbir yi ci kaw suuf dundoon na ko gëmoon na ko nekkoon ci pratique loolu di pratiquer loolu ba faatu dikkal ko looloo tax mbokk yi kii di tontu bu jub bii bu tontuwee tontu bii malaaka yi duñ koy laaj ñu ne ko foo xamee li allahu akbar malaaka yi duñ koy laaj ñu ne ko yow foo xamee lii mu tontu mu ne qara'tu kitaaballah mu ne lii ci jàng bi ma jàng téere yàlla bi laa ko xame kon boog lii ba léegi ñaax la ci ñun suñu yittewu téere yàlla bi suñu yittewu alquranul karim xam alquranul karim lan moo ci nekk ci ay xibaar ñu dëggal ko xam alquranul karim lan moo ci nekk ci ay santaane
ñu jëm cee tàggat suñu bopp xam alquranul karim lan moo ci nekk ci ay tere ci ñu jëm cee dañ. lu muy wax mooy jàngoon naa alquran ci alquran laa ko xamee. kon nañ jox yitte alquran. yonent bi mu ne sallallahu alayhi wa sallam bu waxee lii fa yunaadi munaadin an sadaqa abdi fafrishuhu min aljanna wa wassi'u lahu fi qabri madda basari waftaxu lahu baaban ila aljanna fa yatihi min rawxiha wa yara manzilahu fi aljanna. ni kooku bu tontuwee tontu bu jub boobule dana am wootekat bu woote asamaan wax yàlla dana woote ci asamaan wax ak malaaka yi mu ne leen sama jaam bi de wax na dëgg sama jaam bi wax na dëgg na ngeen ko indil ay tëraay yu bàyyeekoo aljanna mu ciy tëdd. na ngeen ko yaatalal bàmmeelam ba fi bëtam yem. na ngeen ko yaatalal bàmmeelam ba fi bëtam yem. na ngeen ko ubbil tamit buntu bu jëm aljanna téex meeg jàmm ji di ko ci fekk. wa yara manzilahu fil janna muy gis këram ci aljanna. dana kontaan jëmm jooju dana kontaante boo xamante ne dana wax yaa rabbi aqimi saa hatta arja ila ahli wa maali. yow yàlla maa ngi lay ñaan nga taxawal bés penc léegi ba mu mën dellu sama njaboot ak sama alal. waaye nag bés penc dafa am tikk. kooku mooy ki tontu bu jub bàmmeelam mujj nekk rawda min riyadil janna. bàmmeelam mujj nekk benn jardin ci jardin aljanna yi. yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ba léegi nii dana am beneen jëmm bi nga xamante ne dinañ ko laaj moom it lañ laajoon ki jiitu. waaye buñ ko laajee làmmiñ bi dafay tag lu muy wax la adri sami'tu nnaasa yaquluuna shay'an fa qultuhu. lu muy wax rek mooy la adri xawma. allahu akbar xawma. déggoon naa nit ñi di wax may wax. mooy diineem da koo lal ci toppandoo. mooy gëm-gëmam da koo lal ci toppandoo. looloo tax mbokk jullit yi lislaam ak gëm-gëm ak jaamu yàlla bu ko kenn wéer ci judd naa ci kër gis ñuy def déedéet. wala dëkk bi ma nekk nii la ñuy defee ma defee noonu déedéet. wala diw nii lay def ma defe déedéet. bu kenn wéer diineem ak gëm-gëmam ci ngir nanguwul toppandoo. lu ëpp nag ci doomu aadama yi tey seen diine ñu ngi ko lal seen diine ñu ngi koy jëlee ci li leen wër rek. ci li leen wër gox bi ñu nekk tund bi ñu nekk la ñuy gis di dox foofu la ñuy gis di wëy foofu tënk nañ ci seen bopp déedéet. loolu nekkut lu yell ci jullit. la war ci jullit mooy nga jéem a xam yàlla ci lan la tënk nga jéem see tënk sa bopp. la war ci jullit mooy nga jéem a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lan la tënk nga jéem see tënk sa bopp. ngir bëri na tey la yàlla tënk jaam yi gox bi ñu nekk boyal leen ci. naam bëri na la yonent bi tënk nit ñi gox bi ñu nekk wala dëkk bi ñu nekk boyal ko. bëri na tamit la nga xamante ne yàlla boyal na ko yonentaam boyal ko gox bi nga nekk tënk la ci. sami'tu nnaasa yaquluuna shay'an fa qultuhu. malaaka yi la di koy laaj kële malaaka yi dañ ko waxoon foo ko xamee mu ne alquran. kii duñ koy wax yow de jàngoo xamoo luñ koy wax. jàngoo xamoo laajtewoo gëstuwoo defoo dara. waliyaazu billah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kooku wax joojule fa yudrab bi mirzaba min xadid. malaaka yi dinañ ko dóor bi mirzaba min xadid
mirzaba mooy tëgg, forgeron tëgg weñ yooyu muy dóor, marto yu rëy yooyu muy dóoree weñ bi di ko defar di ko tëgg, dinañ ko dóor. yonte mu ne buñ ko dóoree dana yuuxu boo xamante ne dana ko lépp lu ko jege dana ko dégg, ba mu def nit ak jinne, ngir buñ ko déggoon rek daal di faatu. fa yunaadi munaadin an kazaba abdi, borom bi tamit azza wa jalla dana wax mu ne kazaba abdi, sama jaam bi fen na. fafrishuhu min annaar waftaxu lahu baaban ila annaar wa yadiqu alayhi qabruhu xatta taxtalifa adlaacuhu waliyaazu billah wa yusbixu qabruhu xufratan min xufari nnaar. borom bi azza wa jalla dana wax ni sama jaam bi fen na, indil leen ko ay tëraay biir safara, ñu indil ko lu muy tëddee biir safara, tëraay ci safara. ubbi leen ko tamit bunt bu jëm safara, tàngoor beeg di ko ci fekk, ñu daldi koy xatal, ñu daldi xatal bàmmeelam ba ay faaram daldi dugalante, bàmmeelam mujj nekk benn pax ci paxu safara. fa yaqulu mu wax, kële dafa waxoon rabbi aqimi saa, yow yàlla taxawalal yowmal qiyaam ba ma mën a dellu samay xéewal. kii dafay wax mu ne yaa rabbi laa tuqimi saa, yow borom bi bul taxawal mukk yowmal qiyaam, ngir xam na li annahu yaalam ida qaamati saa fama baadaha ashad mimma huwa fihi waliyaadu billah, ngir xam na ni yowmal qiyaam bu taxawee dana dugg fu gën a tar fi mu nekk tey jii tey. lii moom la ñuy tuddee fitnatul qabr. lii moo jëm ci fitnay bàmmeel ak mugalub bàmmeel. ñu waxoon ni tamit dinañ ubbi beneen buntu leeral ci ni lii di dundu bàmmeel loolu lu nekk la, doonte am na ñu koy weddi, te weddi gi yëpp weesuwul law kushifa an il mayit fi qabri la wujida kama kaana alayhi wal qabr lam yataxayyar bi saatin wala bi diq. ngay weddi bàmmeel la ñuy lay rek mooy ku faatu ki de duñ ko sulli woon nañ ko suulee woon nañ koy fekkaatee, duñu fekk mukk bàmmeel bi nekk lu yaatu fekk ci ay xéewal duñ ko gis, waaye tamit duñu fekk mukk tamit bàmmeel bi xat ñu ko ciy mugal duñ ko gis. kon ñu ne loolu amut. ñu waxul amut am na ñoo xamante ne ñu ngi ciy sikk sàkk ndax dund am na fa wala dund amu fa. ñu ne la dund am na fa, xéewal am na fa, mugal am na fa. loolu sharia wane na ko, yëg-yëg wane na ko, waaye tamit xel wane na ko. bu nekkee li nga xamante ne moom sharia wane na ko, sharia wane na ni bàmmeel xéewal mu ngi foofu wala mugal, doy na ci xadis bu ñu la jàngal léegi. daf ñuy xamal ni bàmmeel am na xéewal am na mugal. ak yeneen ahadis yu bëri, bokk na ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mës na romb ay bàmmeel dégg ñaar doomu aadama ñu leen di mugal seen biir bàmmeel. yonente bi dégg ñu leen di mugal seen biir bàmmeel. mu xamle tamit lan moo yóbbee ñoom ñaar ñooñu leen di mugal. wa ne amma ahaduhuma fa kaana yamshi bin namima wal axar kaana laa yastatiru min al bawl. mu ne ku jiitu ki dafa doon dox ci rambaaj la doon dox, mooy da doon jaxase ay nit ba ñu féewaloo, loolu yóbbee ko ñu koy mugal ci biir bàmmeel. yonent bi dégg mugal boobu. keneen ki bu doon gaanuwaay, bu doon saw, du bàyyi ba saw bi jeex ci moom tàkk mu daldi wisu, déedéet, da doon gaawantu saw bi di génnaat ci moom. kon bëri na ay bind ci sharia, ci diine ji, ci lislaam ji, yuy ñëw di ñu xamal ni bàmmeel xéewal mu ngi fa wala mugal mu ngi fa. waaye tamit mbokk yi, yëg daf ñuy xamal ni dundu bàmmeel lu am la. ci ban anam? aji nelaw, képp kuy nelaw léeg-léeg dana gis ci géntam, ci nelawam, mu gis ni mu ngi ci béréb bu yaatu, bu taaru, bu xéewale,
mu fay xéewalu léegi nit dafay gis loolu ci géntam mu nekk fu neex léeg-léeg nga gis te biir gént nga nekk ci béréb bu ragallu béréb bu tiitlu amaana ñu la fay dóor sax wala ñu la fay fitnaal loolu mën naa yóbbee nit ki mu dem géntam boobu mën na ànd ak loolu moom mu ngi tëdd ci kaw lalam ci biir néegam mu ngi ci biir néegam ci kaw lalam sàngoo mbàjjoom waaye mu ngi gis fële ñu ko fay xéewal mu muy xéewal wala ñu ko fay fitnaal wa nawm axul mawt nelaw mooy mbokki dee la looloo tax yàlla tuddee nelaw dee bu ndaw tuddee lu dee allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alayha al mawt wa yursilu al uxra ila ajalin musamma kon ndax nit ki gént bi muy gént di gis mu ngi ci xéewal wala mu ngi ci lu naqari fekk moom mu ngi ci kaw lalam loolu misaal la buy wone tamit ni kii faatu tëdd ne cel mu ngi béréb bi nga xamante ne mu ngi fay xéewalu wala ñu ngi ko fay mu xel tamit dafay ñëw di wone loolu ngir léeg-léeg nit tamit dana géntam boobu muy gént dëppoo ak li am nit yàgg na géntam boobu dëppoo ak li am nit dana gént sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci melokaan bi mu am moom yonent bi képp ku gént yonent bi ci melokaan bi yonent bi amee moom nga gis ànd ak loolu kooku nelaw mi ngi ci biir néegam ci suuf mbàjjoom bu nekkee loolu lu mën nekk la ci mbiru àdduna bu nekkee lii yu mën a nekk la ci mbiru àdduna xanaa mënta nekk ci mbiru àllaaxira foofu moo gën a yey ci nit ki loolu daal di am gannaaw loolu ba léegi doomu aadama bi gis-gisam ak dégg-déggam lu tënku la doomu aadama yi seen dégg-dégg ak seen yëg-yëg ak seen gis-gis lu tënku lool la ngir bëri na ay mbir yi nga xamante ne tey mu ngi ak yow nekk kumpa te gisoo ko asamaan juróom-ñaar ak suuf juróom-ñaar ak lépp nekk seen biir ak seen diggante dañuy sàbbal yàlla tusabbihu lahu as-samawatu as-sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi asamaan ak suuf ak mbindaa foo nekk ci dañuy tudd yàlla di sàbbal yàlla déggoo ko fa shayatin wal jinne yi ak sheytaane yi ñu ngi ci kaw suuf di dem di dikk gisoo leen malaaka yi ñu ngi fi di dem di dikk gisoo leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jibril doon na ko indil waxyu alquran yonent bi nekk ci biir saxaaba yi dañ ko gis kon doomu aadama gis-gisam ak dégg-déggam lu tënku la waaye nag wa kam min aibin qawlan saxiixan wa aafatuhu min alfahmi staqimi bëri na kuy ayibal wax ju jub bëri na kuy weddi wax ju jub waaye sikk bii tax mu ayibal loolu rek mooy dégg-dégg bu feebar rek la am dégg-déggam moo jubul dégg-déggam moo dëng dégg-déggam moo feebar ba loolu yóbbee ko mu ayibal weddi wax ji nga xamante ne wax ju tegu la kon loolu benn la gannaaw bu ñu leeralee as tuut ni dundu bàmmeel lu mën a nekk la ci xel ak ci sharia ak ci yëg-yëg danañ wax tamit ni am na tamit ñuy weddi ay kuréel yuy weddi dekki ni dekki du am naka la yàlla di dekkilaate nit ñëpp allahu akbar naka la yàlla di dekkilaate nit ñi jiitu suñu maam aadam ba ki mujj mbooloo moomu yëpp faatu nekk ci biir suuf ba jeex tàkk ci biir suuf seen yax yi fënax naka la yàlla di dekkilaate nit loolu de lu yéeme la waaye loolu de bu amee de danañu jaaxal ñu ne la ba léegi dekki luy am la ba léegi sharia alquran ak sunna alquran ñëw na tudd ni dekki am na waaye tamit yëg ak xel ñëw na di wone ni dekki am na bu nekkee la alquran xamle ni dekki am na mooy ñëw na ci ay laaya yu bari ci alquran bokk na ci kàddu borom bi azza wa jal zaama alladina kafaru an lan yubaasu qul bala wa rabbi la tubaasunna tumma la tunabba'unna bima amiltum lay na
wax na lu dul dëgg ña weddi yàlla lan lañu lay wax kàddu gu dul dëgg allan yub'asu dekki du am yàlla mu ne qul waxal balaa wa rabbi maa ngi waat ci sama borom yàlla waatloo yonent bi la tub'asun dina leen dekkil looloo tax borom bi azza wa jal yàlla waatloowul yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci alquran du dul ci ñetti yoon waa ñetti yoon yépp ci lu mu koy waatloo mooy lu jëm ci wàllu dekki za'ama alladina kafaru an lan yub'asu qul bala wa rabbi weddi na ñi dekki amul waatal sa borom ni dekki dana am wa yastanbi'unaka ahaqqun huwa qul ii wa rabbi innahu la xaq ñu ngi lay laaj ngir nga xibaare leen ndax dëgg la ndax dekki dëgg la qul ii wa rabbi waatal ci sama borom waatal ci sa borom innahu la xaq ni yowmal qiyaam dëgg la kon alquran ñëw na di wone ni dekki dafay am waaye tamit yëpp tamit wone na ni dekki am na ngir lan ngir borom bi azza wa jalla won na ay jaamam yàlla won na ay nit nu muy dekkilee lu deewoon fii ci kaw suuf yàlla won na ko ay nit bañ daldi koy gis loolu yépp dikk na ci suratul baqara ci juróomi aaya yàlla won na ci ay nit nu muy dekkilee ku faatu woon bi ci jiitu mooy waxu borom bi ci jiitu mooy ñi nga xamante ne ñoom banu Israil bi ñu waxee yonte yàlla Muusa lan nu'mina laka xatta nara allaha jahratan duñ la gëm mukk lu dul du ñoo gis yàlla nii jahratan ak suñu ay bët yàlla daal di leen rey yàlla daal di leen rey dekkilaat leen ñoom ñu daal di ci teg seen bët ñenn ci ñoom gis seen mbokk yi ni ñuy deewee ak ni ñuy dekkee wa iz qultum ya Muusa lan nu'mina laka xatta nara allaha jahratan fa axadatkumu saa'iqatu wa antum tanzurun summa ba'asnaakum yàlla rey leen ñiy dee benn par benn ñi ciy teg seen bët ganaloo yàlla dekkilaat leen ñenn ci ñoom ngi ci teg seen bët ñaareel bi yàlla nettali ñu ko ba léegi mooy nettali bi nga xamante ne mooy ki nga xamante ne rayoon nañ ko ci banu Israil ñu daal di wuute ci ki ko rey kan la yàlla digal banu Israil ñu daal di rey benn nag dóor fenn ci nag bi yàlla daal leen digal ñu an yasbahu baqara fa yadribuhu bi ba'diha loolu bu ñu ko defee kooku deewoon dana leen xibaare ku ko rey kan la wa iz qataltum nafsan fadda'aratum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun fa qul nadribuhu bi ba'diha kadhalika yuhyi llahu al-mawta yàlla wanaat foofu banu Israil nu mu dekkilee li nga xamante ne moom faatu woon ñetteel bi mooy qissa nettali ñi nga xamante ne ñoom génnoon nañ seen kër yi ragal dee ñu nekk ay junni yàlla rey leen dekkilaat leen alam tara ila alladina xaraju min diyaarihim wa hum ulufun xadara al mawt fa qaala lahum allahu muutu yàlla rey leen ñoom ñëpp summa axyaahu mu dekkilaat leen inna allah la zu fadlin ala nnaas walakin aksara naas la yashkurun ñeenteel bi mooy waa ji nga xamante ne moom romboon na ab dëkk boo xamante ne ñi fa nekkoon ñëpp dee nañu kër yi ràpp na dëkk bi tas na mu daal di yéemu ci yàlla naka lay dekkilaatee dëkk bi yàlla daal di koy rey moom ci boppam téeméeri at rey mbaamam yëpp dekkilaat ko dekkil mbaam bi mu ci teg bëtam aw kalladi marra ala qaryatin wa hiya xaawitun ala urushiha qaala anna yuxyi hadihi llahu ba'da mawtiha mu daal di yéemu ci yàlla naka lay dekkilaatee dëkk bi nga xamante ne dem na ba ràpp fa amaatahu llahu miata am yàlla daal di koy rey téeméeri at summa baasa topp yàlla daal di koy dekkilaat qaala kam labist yawman aw ba'da yawm yàlla mu ne ko ñaata yow nga sax fii nga tëdd fii ñaata nga dee diir bi nga dee ñaata la mu ne bés wala lenn ci bés rek wala benn suba wala benn ngoon ànd ak moom tëdd na fa téeméeri at qaala bal labista miata am
yàlla mu ne ko fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna xoolal sa lekk bi nga yoroon ak sa naan bi nga yoroon lam yatasanna dara soppeeku ci wanzur ila ximaarika wa linaj'alaka ayatan linnaas wanzur ila al-izaami kayfa nunshizuha summa naksuha laxma yàlla mu ne xoolal sa mbaam bi naka la ñuy dajalaatee ay yaxam topp ñu daal di tegaat ci kaw yaxi lan yàpp mbaam bi dundaat mu ciy teg bëtam fa lamma tabayyana lahu qaala a'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir bi mu gisee loolu mu daal di xam ni borom bi azza wa jal ku am kàttan la ci lépp tërëwul dara juróomeel bi qissatu Ibrahim jamono bi mu sàkkuwee ngir yàlla won ko naka lay dekkilaate naka la yàlla di dekkilaate yàlla mu ne ko jëlal ay picc ñeenti picc nga daal leen rey tasaare leen teg leen dangate leen teg leen ci kaw montagne nga woo leen dina ñëw léegi waaw wa id qaala ibrahimu rabbi arini kayfa tuxyi al mawta qaala awalam tu'min qaala bala walakin yatma'inna qalbi qaala fa xuz arba'ata min at-tayri fasurhunna ilayka summa ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an reyal ay picc nga daal leen tasaare ci kaw montagne summa du'uhunna yatinaka sa'ya woo leen da ngay di picc yi daal di naaw ñëw fekk si la wa'lam anna allaha azizun hakim kon alquranul karim yàlla nettali nañ ci juróomi béréb ci juróomi place dekkil bi mu dekkil lu faatu ay nit teg ci seen bët waaye tamit yëg-yëg xel dafay ñëw di wane ba léegi mbokk yi ni dekki lu am la naka la xel di wane ni dekki lu am la borom bi azza wa jal moo bind asamaan ak suuf ci njëlbeen yàlla azza wa jal moo bind asamaan ak suuf ak lépp nekk seen biir wal qaadiru ala ibtidaai alxalq laa yujizuhu an iadatihi ka am kàttan ci bind ci njëlbeen kooku du tële delloowaat mbind gi comme nu mu amee woon ka am kàttan ci bind ci njëlbeen ndax kooku dana tële ndax kooku bu ko bëggaatee bindaat dana ci tële déedéet loolu xel moo koy liggéey xel da koy nangu wa huwa alladi yabda'u al-xalqa summa yu'iiduhu kama bada'na awwala xalqin nu'iiduhu wa'dan alaynaa innaa kunnaa faa'iliin ka tàmbale bind ci njëlbeen yàlla miy bind ci njëlbeen bu bëggee bindaat li mu bindoon da koy bindaat rek ñaareel mbir bi ñuy woon ba léegi ni lii di dekk luy am la bu nekkee jëfandikoo nañ suñu ay xel rek yu sell ñii daal di gis ni suuf ci ñuy dox dafay nekk lu dee nekk lu wow koŋ poussière rek garab amu ci ñax amu ci dara du ci am yàlla daal di wàcce ci ko suuf soosu ndox boobu daal di dundalaat suuf daal di baaje yëkkatiku génneewaat bépp gàncax bu vert génneewaat bépp gàncax bu taaru wal qadiru ala ixyaiha ba'da mawtiha qadirun ala ixyaai al amwaat yàlla mi am kàttan ci dundalaat suuf gannaaw bi mu deewee ndax amul kàttan dundalaat ki faatu nekkoon ci biir suuf moom it mu dundaat tontu bi mooy axakay pepp bi ngay jël dugal ko ci biir suuf mu nekk pepp bu wow koŋ dëgër dundut yàlla wàccee tawam pepp boobu daal di dundaat xaraat génneewaat gàncax boobu daal di màgg génneewaat ay fruit wala génneewaat li nga xamante nit niñ koy dundee ndegam ci njëlbeen dafa deewoon graine boobu lu deewoon la waaye mujj na dund xar génnee garab bi nit ñi di ci dund di ci jëfandiku ndax yàlla miy dundal pepp boobule ndax mënul dundalaat doomu aadama gannaaw bi nga xamante ne doomu aadama jeex na ci biir suuf tontu bi mooy axkay wa min ayatihi annaka tara al arda xaashi'atan fa ida anzalna alayha almaa ihtazat wa rabat inna alladi axyaaha la muxyi al mawta yàlla xamal nañu suuf da nga koy gis mu daal di nekk lu wow ñu wàccee ci ndox suuf dundaat génneewaat xeetu gàncax inna alladi axyaaha yàlla miy dundal suuf gannaaw bi mu deewoon la muxyi al mawta mooy dekkilaat ñi dee innahu ala kulli shay'in qadir moom yàlla mooy ki am kattan ci lépp tëlewul dara moom yàlla mooy ki am kattan ci lépp
telewul dara kon boog lu ñuy mujj ci al iman bil yawmil axir mooy xamle ñi gëm bés penc dafa am ay meññeent yu mu war a jural doomu aadama mooy képp ku gëm bés penc gëmee ko comme ni ko alquran sante gëmee ko comme li ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale loolu daf ko war a yóbbee dafa war a jur ci moom ay meññeent dafa war a jur ci moom ay jikko dafa war a génnee ci moom ay melokaan li ci jiitu ci li ñuy jëriñu ci gëm yowmal qiyam ar ragbatu fi fi'li to'a wal xirsu alayha rajaa li thawabi dhalika al yawm mooy xemem képp ku gëm yowmal qiyam dafa war a xemem bëgg def ay jëf yu baax xër tamit ci jëf yu baax mooy yowmal qiyam nit bu ko gëmee dëgg gëm danga kaa war a gis muy bëgg di jaamu yàlla muy xër tamit ci jaamu yàlla ngir yaakaar ñu dadi ko ngir yaakaar bi mu yaakaar ñu fayee ko ay jëfam bés keroog ñaareel mbir bi nga xamante ne duñ koy jëriñu ba léegi ci al iman bi yawmil axir mooy ar rahbatu min fi'li al ma'asiya xawfan min iqaabi dhalika al yawm mooy tiit da nga war a tiit ci def mooy yàlla képp ku gëm yowmal qiyam dëgg gëm dafa war a tiit ci def mooy yàlla ngir lan ragal yàlla daldi ko ci mugal jàppee ko ëllëg bés keroog ñetteel mbir bi nga xamante ne moom la nit ki di jëriñu ci al iman bil yawmil axir mooy tasliyatul mu'min amma yafutuhu min ad-dunya bima yarjuhu min na'imil axira wa sawabiha mooy gëm yowmal qiyam dëgg gëm dafay seddal xolu jullit dafay seddal di dalal xolu jullit ci lépp li nga xamante ne ñàkk na ko ci àdduna lépp lu mu amul ci àdduna dana ko yaakaar yàlla jox ko ëllëg yowmal qiyam lépp lu mu amul taar amul taar aljanna ñëppay taaru waaw amoo kër aljanna ay kër rek la amoo ay tool amoo yëpp am na aljanna amoo ay yére yu cher amoo yére yu gën a taaru ci yére yi ñu ngi foofu amoo soxna ay soxna ñu ngi foofu lépp li nga xamante ne nit ki ñàkk na ko fii ci kaw suuf na ko mébét yàlla jox ko ëllëg yawmal qiyaam loolu dana dalal xolam waaye tamit loolu dana feddal xolam ba li mu ñàkk ci kaw suuf du ko yóbbee yokkot waaye tamit du ko yóbbee tamit yaakaaram tas du ko yóbbee tamit mer du ko yóbbee tamit soobu ci li nga xamante ne moom yàlla gërëmu ko ngir bëgg jot mbir yooyu le kon lii ay meññante la yu am solo yi nga xamante ne dafay jural doomu aadama dafay juddoo da nga koy fekk ci bépp doomu aadama yi nga xamante ne yawmal qiyaam gëm na ko ala daw il kitaab ci comme ni ko alquran sante waaye tamit ak ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamale ak xibaare ak jàngale ci sunna kon lii mooy mbokki lu mujj ci al iman bil yawmil axir lu mujj ci gëm yawmal qiyam nekk na ci ñaari leçon xaw na gudd tuuti waaye tomb bi moo ko laaj donte am na ci yu bëri yi nga xamante ne tudduñu ko ci ngir bëgg rek kàddu gi nekk kàddu gu tënku ñun ñii di wax waaye tamit yéen ñii di déglu ñu daldi ci am liñ ci góobee ci xam-xam ngir loolu mën ñoo jëriñ suñu àdduna ak suñu àllaaxira hada wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين